man maa ne statut bi fii ak jógul Dakar du am jàmm. soo gisee vidéo diine nga partagé ko képp koo xam ne seetaan na vidéo bi wala mu jëfe ko yow da ngay am ci tiyaabo yi fii ba yawmal qiyaam. yonte yàlla Suleymaan baayam di Daawuda bésu tamxarit la ko yàlla teggil ndaanam ba. Suleymaan ci bésu tamxarit la ko yàlla delloo nguuram gannaaw ba ko nangoo ay fan. buur bu demee bay napp ca géej ga di dimbale ñuy génnee gaal yi kooku alkuwul. estati lañ doon jaamu këram moo tax ñu ne borom kër del mujjee tëdd tey njëkk a yeewu nga xam kenn ku nekk ni mu ñibsee ak kenn ku nekk ni mu xëyee. ñeent fukki fan jaamu nañ ko xërëm. benn dafa doon jihaat ba toj benn dëkk doomi buur ba mu jël ko muy jabar. doomi buur ba nag di jooy guddeeg bëccëg Suleymaan du mun a bànneexu mukk mu ne ko waaw yow nag ana lan moo lay tere sa jooy yi mu ne comme am nga ay jinne nañ ma defal estati comme sama baay ma di ko wéttali ko kon jooy yi dakk. Suleymaan wax jinne ñu defal ko estati ndeke ndaw saa ngi koy jaamu bu xëyee jaamu ko buy gont jaamu ko. fan yooyu nag Suleymaan buy dugg ci wanag bi secret mi ngi woon ci jaaroom ji mu dénk ko soxnaam beneen jinne jël image am ñëw jël jaaro bi toog ci siisam di atte loo xam ne Suleymaan daaw ko atte di génne ay xërëm ay déebaadéeb ay xonjom ne Suleymaan lii la noté woon nit ñi ba ñeent fukki fan Suleymaan ba mu génnee nekk ci géej gi bu ñu jàppee jën may ko ñaar mu jaay benn bi toggee ko benn bi kër ba muy waas jën bi rek mu fekk jaaroom ci biir fan ya ñu jaamu woon këram fan yooyu la ko yàlla nattu woon ci laa waxoon ba wal fajri grand place daal di nettali yàlla na yàlla fay borom du ma daw li ma nettali mu man maa ne statut bi fii ak jógul Dakar du am jàmm. bu génnee ci mbënn mu dugg ci taax yu daanu bu jógee ci taax yu daanu mu dugg ci ay kër yu lakk. statut bi xërëm la jaar ci ronam sax baaxul. am na benn député bu laajoon premier ministre bi ne ko lumière bi muy taal ci keesu kan lañ koy fayee ndox mi ñu fay consommer ci kan lañ koy poosi kan lañ koy fayee te doowul suñu aada jigéen ak góor di lëngoo ci mbedd yi kon bu ngeen ko mun na dindi na ngeen ko muur boog mu ne dinaa ko wax ministre de la culture ba léegi mi ngi fa. nañ ko toj jaay bronze bi defar ko tëli Kaolack Dakar gi nañ ko def ay amphi ci université bi xale yi jàng nañ ko def médicament ci hôpital yi nit ñi faju nañ ko def ay bourse xale yi jàng bitim réew nañ ko def ay gaal jox ko mool yi nañu jënd ay nagi Hollande jox ko sàmmkat yi nañ ko def nangam neewoon nañu benn weer li muy dugal ñaataat dugalu ko ba léegi te yàlla ko wax ci alquran man waxuma ko de wa qaalu laa tazarunna alihatakum wala tazarunna wuddan wala suwaan wala yaxuusa wa yauuqa wa nasran wa qad adallu kasiran wala tazidi zalimina illa dalalan. yàlla moo ne juróomi xërëm ya ñu amoon dañu ne ñoom duñ ko bàyyi mukk yàlla yónni tuufaan ci moom mbënn ñu alko yàlla ne mimma xatti aatihim ngir seen lu bon loolu ñu def di statut bi uxriqu la leen yàlla labalee ndax lab amul Dakar ba ay nit dee ci lab ba nee na lab ba bu jeexee wa uxriqu lakkeef leen lu mu ca teg wa maa lahum min dunillahi yàlla nee na du ñu am kenn ku leen dimbale ku dul yàlla te dañ koo tooñ. statut bi fii ak jógu fi jàmm nekk Dakar du yomb de Sénégal xamuloon yëngu-yëngu li fay yëngu léegi kenn xamul lan la agression rek rey nañu diw dem nañ ba dof bu jigéen tëdd ak moom wal ba te ko reyaat ko ci banlieue bi loolu mos na fee xew nañu ànd ak suñu sago. ci ngor bi ci kaw volcan la tegu dañu ne volcan bu fay la fayul boo ko romb fa ak certain métal da nga dégg ni muy gorondee ci biir yàlla bu mu tàkk ya rab
moo tax def nañ lu danger jël statut bi teg ko ci kaw poids boobu bés bu ko sonne lay dana sànni. yal nañ ci yàlla musal yaa rabbi. fu xayrul xadim tëdd alhaji malik tëdd cheikh al islam tëdd njaboot cheikh Omar Fuuti nekk fa limaamu laay tëdd foofale ah mun na jeng waaye du tuur waaw mun na wex waaye du xatt mukk kon ñu dalal xel te jaamu yàlla rek